mbokk yi ñoo ngi leen di bàyyi xel bu baax ginaar a dàq ceeb te ceeb a dàq laax waa Taalif ak Jamono ñoo fi delsiwaat ngir auditeurs yi bekk di jéem a yeetewaat xibaari Taalif yi xibaari tay la sun technicien tegal no son jingal la ñu doore kook la xew ca fee ca Tamba am na ñu naan paate la ñee naan Demba lu man di am fitna ji ñaawlu nan ko ay wii fi am waa réew mi soxla wun ko ñu fekk foofa ndaw la Cheikh Bassirou Seye xibaar ba bam xewee ca lan ko woo mu xëy. coalition Benno te Bokk Yaakaar bu Macky Sall ñoo fi doon xeex ak Pire. coalition Benno te Bokk Yaakaar bu Macky Sall ñoo fi doon xeex ak Pire ña génne ay jaasi ña des ay paaka ñu jaxasoo ku nekk mer di saaga am na ca nit ñu faatu nit nim foore nit ku ko rey sa fitna fii lay doore gaañ nan fi ay nit taal fi ñeent ci oto baare fi ay mbedd kaneen nit faatu am na ñu naan waa Pire tooñ am na ñu naan waa Bokk Yaakaar ñoo ko sombi nan ko naan ñiy tas xibaar ñëwoon di wut si ay xibaar dañ leen a gaañ ba ñëpp ñibbi nan Dakar ñiy tas xibaar ñëwoon di wut si ay xibaar dañ leen a gaañ ba ñëpp ñibbi nan Dakar enquête ba ubbi nan ko garde corps yi Pire te nan ca 27 deret melul ni tiir seen candidat dakkal na ab campagne am dellu Dakar xibaar bi tay def fii la yam Serigne Bassirou Seye newoon Angleterre ñëwaat na Tamba léegi kon lépp na leer. xibaar yi leer na naññi Cheikh Bassirou Seye toppal nu lay xewaat ginnaaw fitna ji kay ginnaaw ba lin doon dégg lépp jàlle ñu woo keneen mu laaj nu lan xewle ndax toog ci réew mi jar na lii jàngat bi tey Dame Diané moo ko def ñu diglu kon te wey. fitna ji di xew Sénégal ñaaw na fitna kenn du ko taal fii nu nekk jàmm fi xaj bun xuloo ni muusa ki xaj candidat yi yéen lañu wax woote leen salaam di ko dox bàyyi leen xuloo jëru ko réew mi leen ko jox bëggu ko mag ñi jàmm jën tabaxoon sàmm rekk moo ci waroon fatt ngeen yàqati ngeen réew mi fitna am na ci yéen lii xewoon Fatick xewati Ndar ñu gis ko bum amati candidat bu wax li mu nar nan ko xool ba xam lu mi jur bun doyee ñu jël ko wateel bun doyul ñu wax dafa teel njortu naa ni bun ko defee jàmm am fi nan ko jëfe ñoo ngi leen di ñaan bu fi ay am ni ay de neexu la fay bum fi tàkk kon ñu demaat waaj yeneen yi nuy andiwaat. merci Diané Dame jërëjëf technicien bi looy bëgg a def. merci Diané Dame jërëjëf technicien bi looy bëgg a def. kon xibaar yi buur na ñu tëj lii bu ngeen bëggee du fi gëj ñoo ngi waaji luy béggalaat soppe yeek ñi nuy béggewaat ñoo ngi waaji luy béggalaat soppe yeek ñi nuy béggewaat